kon ñaata nit ñoo fi nek am jafé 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 bobu tar ngir ñu sétan bo waron am ay at yu bari sax at ya neew ngir choono gu tar waye waqad yubtika halul usri yawman wa 'inda al-yusr tas'uru bis-sa'ada fa in takku fi humumin aw sururin tanal bis-sabri wash-shukr ifada nena chalit day warul nit ndax itam natou bula yalla mana tek tegon nako nit ndax yalla jelon na ben yonente te nit buy nan ne dara duma dal da nga fatte ne jam dongula ndax ki yalla dem ba nam ko jël ko def ko yonente xam nga ne ko ku reyna ci yalla mu tek ko itam ay natu ba mu febar ba wet wi yaqku ba sax yi di genn waye ci fofu mo ngi natu yonente bobu ba xam mu ñam fu mu yem ndax itam natu day ala lu julit la kon kumu wacc sa kaw nang ko nangu ndax xamne gëna metti la mu fi gëna bes le rek am ci biir lolu yonante bobu dem na ba xamne li yalla kessé la waye ci ñamu dekkal ba ci soxna ya sax amna ño xamne bëggatuñu ndax japp na ne ki manatul andetek ak sago manatul doon kamu doono ba tax kenn ki rocce ko bay fa kenn ki nga xamne muñ rek xamne itam ne sey ñaar rek ko lal ñaar bu ci amé mu deugër waye bu ci ñaar yoyu manki rek kéman am te neena al mawaddatu war rahma neena sey day bu ci yermande ak yeg yeg nekké sentimental neena dana jëm kanam te itam luñ ci bëgg yalla dana ko def waye ci lolu mom nga mom ba legi wagnekul ba ni muy wuy ji boromam kon natu yag na wacc ci kaw do mo adama nga xol sallallahu alayhi wa sallam natu yi mu jankontel ci dundam ndax ku tolok yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu deme ba xey lu mu joxe sax pour njabotam sutura wu yor ko nga xamne natu yag na waye nak du lu bon ndax yalla ay set ngeum ngeumu doomu adama fi mu tollu bon itam chalit day epp na am waye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neena waxon na ni da ngeen dem ci jam mu jog jamono dana bari lu yombu de waye dana bari itam lu jafé ta lay jafé nak ci seeni digeunte lay nek parce que ki tane bu setané ki amul musiba amna te yalla du wacc ci fi di jox nit ku nek ci loxo ak loxo dedet warsek nit ci nit lay jare kon bok bo yore warsek dimbalel ki nga tane ñu bayyi setan wi te itam dimbal nit ci ba nga xamne farata la day bax waye sa mbokk ne fi di dund nga sekk ak mom nuyo kesse mu dama dem ba yalla tek ko natu mu febar nga koy deg par exemple febar na ndakaru dem nga ciet ndakaru dem nga fa sey buñuy tak dem nga fa lenen ak lenen te deg ne sa mbokk mo ngi fa yaramam sutante mu jagadi ngay dem say muradat rek di dox di dem di ñew ba bes jot rek yalla jël bakkan wa ngay xabar xabari kaf sa sabador lonku sa sak wa lolou moy lan médecin après la mort kon nit ki itam fek mo ngi dundu xamal lolou bu faato itam bo defé rek la nga def doon lu yalla gëreum yonenté bi gëreum ko nit ñu bax ñi gëreum ko mo am ordonnance moy jafé ngay dem geej wala ngay dem europe wala ngay liggéey ci fu bax demo fa ba mu faat ñu ne yow ya indi nak bu doof bi ana lo ci am lolu anani yala
moy mana mana ñep xamne ya def yalla reconnaître lolu nanguwuko dimbalel nit ki ndax yalla dafa jël yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko branchement bo xamne lepp la wax doora dem ndax wa ballagha rasul buñ ko waxe ça veut dire que yonnante bi da matal lepp bayiwul dara dafa wax lepp doora dem hatta sax daf doon wax ne bu nit ki amé nekké ci jafé jafé manam tay yalla waccé fa nit fatou fa néna dekkando yi ño wara toggu ño wara def seen yu bax yoyu andiko ci kër gi nga xamné fa la xew xew bi am yonenté bi loolu la organisé won dekkando yi ñoy indi bol yi ni ñi xewalu mais ñi am naqar kay tal nañ leneen luddul toggu gu neex way nak jamono day dox légui nak amna changement mais changement bi bonul ndax bu fekke ni ma gisé par exemple wa jirnda di def doyna ma baxna modi nit ñi dañuy joxé ci li leen yalla denk walu tim yi affaire yoy ñoo ñep dañuy participer lolu man na dara rafetna l'islam nangu nako ndax itam taruna tabarakallah waye itam nit ñi légui seen yermandé ci bo fi joggé rek wala bo manatu ci lañ koy def dedet yonenté bi dafa wax né boy dimbalé nit par exemple tay ko am xew né na fi ak ñetti fan avant ñu na fa xel ba dimbalé ko ci li nga yor bu féké ñun ni ñuy ndawtalé bima ñëwé ci xew daul jambour xeyna lek ci lax wi an ci ciéb bi ci ngor gi ma jot ci sauce bi wala couscous bi doora yekati 1000 francs jox ko wa lolou lan la kon dimbalel nit ki avant dara ndax xamoo ndax amna lum waxe nit ñi ne dana def nangam yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam yalla ñu yalla tass ci barkem ndax mom day boy wax ay mbiram fi ba dewel do ko jexal ngir ndimbal bi ko yalla defal waye nak neena bu mu jafé ba tax nga joy ndax tay de bu nexé ëlëk man na naqari ndax damay dégg gaay naan neena buki bu amé ndawal du contane ndax lér na ko neex ñakay ñew waye bu ñaké nak day bék ndax xamna né am am moy ñew lu am solo la waye na nga xamni nak fa in takku fi humumin aw sururin tanal bis sabr wa shukru ifada xamone yalla sax fi muy xame jamam ci bu amé nakar wala bu nekké ci banex ci lay xam jam bi yeg yegam fu mu toll waye neena nak nañu saxo di muñ tay sant yalla ndax itam nit fekke won na waxtu wi daw te fekke wu ko ren bu la yalla dimbalé ba nga fekke ko sant yalla warna la ndax itam jam bobu wuy ji boromam deful lutax yalla jeppi ko ba yobbu ko wayo itam defalo yalla dara lutax mu geureum la ba bala fi da ngay xamne rek ne na waxtu yi bu joté du tek seconde mukk bo waré dem wuy ji sa borom safara du fa jeriñ dara mukk lepp lu warona mëna tax sax nga tané bu waré ñew yalla dana def mu am retard ba nga wuy ci waye itam yalla suñu borom bi neena dina danay teral jam danay magal jam danay def yermande ci jam jam guy selal buy baxal neena nek na ko xamne itam yalla day yokku dundam ci ay bax bax ak ay xewal day leral itam bammelam bala mu wuy ci boromam te jëf ju baax duy jeex waye jëf ju bon itam duy jeex ndax ñi fi defoon lu baax ba legi ñong leen di fatelek waye ñi fi defoon ay itam ñong leen di fatelek yonente bi ñong koy fatelek ba legi te lu baax rek la defoon waye fir'auna itam ñong koy fatelek te ñaawteef rek la doon def diko wax kon nit ku nekk nga gorgolu ci sa dundu te xamne itam li shariqatul hayat lay doon cassette bu ñuy netali mo xam taral nga ko wala taralo mo xam jëmmal nga ko wala jëmmalo
kon li fi dess rek modi ñuy wax ci yow te gisaguma itam ku fi joge ñu wax ci mom lu ñaaw ci xew xew yi même bu dulon julli sax nga ne jullit la won yalla la gëna xam ndax yalla neena bu fi nit ki wañé ko ma jël samay malaika yépp yoni ci len ñuy téwé di dëgg li nit ki wax ci mu am neena malaika yi gëreem yalla gëreem wayé bëgg lu rafet lu neex mbokk yi ba tax nga wax lo xamne daaw ko won jëfé itam neena jaaduul ndax benn nit daf ma wax ne danay tiit ci buñuy jangal nit alquran ndax neena xamna ci lenn ne bo doon dund ndax alquran bayiwul dara par exemple man cheikh may dund di wax ci deru jambour yi di def ci kaw nit ñi duma ci wax lu baax duma ci def duma ko dox neena saay ñuy jang alquran bay wax ci aya buy wax ci lolu nga doon def neena nga yëngu ci sa bir bammel bo doon togn kat yalla ne soxlawuma kuy togn te kuy togn itam sa leut sa bammel day leundum neena suñuy wax lolu rek nga yëngatu ndax togn kat nga won neena waye bo doon def lu bax diko wax itam buñuy wax ci aya bo xamne lolu nga doon def neena sa bammel dal di yokku ci leer dal di feex tabarakallah yalla ñu ci yalla baxé yalla man nako sañ nako yalla ñu ko defal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neena itam yalla dana dimbalé nit ki dana ko jappandal fek mo ngi jappandal mbiru nit ñi neena ñu baña nek ñi seen loxo dok te yefar yi sax dem nañ bay saboté yalla nan yadullahi maghlul neena loxo yalla de da kët neenañ def yalla dafa nay yalla kay jégewul sax nay xewal yi ñuy dundé yef yalla kon yalla nayu nit mo mëna nay te neenañ bo nayé nit ñi sori la yalla sori la yonenté bi sori la nit ñu bax ñi sori la wayé neena nak bo labiré bax di joxé ñepp bëgg la yalla bëgg la yonenté bi bëgg la nit ñu bax ñi bëgg la kon bobu muccu nga yalla ñu yalla defal jamm biir ak biti fekke nañu bes bi tay yalla nañ ko fekke dewel fekke ko ci tal ak talle wër ak wërle sutura bu bawan yalla man nak ñi jitu yalla yalla yërem leen yalla yalla oyofal suuf sen kaw yalla yalla leral sen bammel bijahi sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ñuy deggmal itam suñu yefi bok te muy ziyara ziyara bi amul kudul son waye nak son ci liko jaar ndax aziyaratu ziyada neena ziyara yokute la yalla ñu yalla yok ki wote nak bo wote gan yi ñew lepp lo am moy lal wu noy wa moy teranga ya lepp joxal gan yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne neena kër gi gën ci kër moy kër gi ñu réserver négu gan rawatina nak bes wi di ñew amul kuy nekk jirna te defo ci wala taxawo ci ndax lan ñepp ko bok te bo amé nit tollu fu sori di deggu turam la muy degg di mbax bu ñuy netali ba tay ba tax nit ku ne di joge fu ne ngir ñew war nga gorgolu yow mi fa dekk alaji ba du sant cior rek de dedet ndax bu fekkon sant cior ñu setti ku sant baru waye ndax itam amna ci qasida bu mu bind wax ne day ma ngi genn di wuti xam xam ma ngi genn di wuti kuma xamal sama borom lolou yitte la waye leer na ma ne buma delu sedey nit ñi danañ degg jirna te danañ fonku jirna lolou luma war la lu war keneen ak keneen la ndax nit ku nekk
jappal ne yow yaay sa ambassadeur deuk fo genn defa wax lu bax defa dox lu bax defa dund lu bax ndax leleg ñu xolé la beutu kilifa ya ci deuk ba kon bog itam yag na dem li yeb ci gannaawam la waye nak nitu yalla mbiram bala gëna feñ mu dem ngeen doora xam mo neewon kan te ba legi jeexu fi ndax yalla limu am ci lu baax du jeex mukk sa yu nit di jëge fi rek am na ñeneen ñu mu meñ ci suuf ñu wara doon lool ndax nitay jeexal me yalla du jeexal ku ko fekke ren nak yalla nang ko fekke dewen ku ci ñew aajo bo am yalla nako yalla faj ku ci indi tis ak njaqaar yalla nako yalla dindi ku fi ñew te aajo rek tax yalla rek tax yonente bi rek tax yalla nga am ay ngeenelu kesse ba kera nga yegg jeego bo meuna deug yalla lako yalla defal yiw ba kera nga yegg ba kera waxtu wi dewen yalla man na yalla ñuko yalla defal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma sha Allah.